mu ne kiñaan itam day yàq jëf yu baax yi di la woo ci mooy yàlla sunu borom subhanahu wa taala boroom xam-xam yu bari mooy seenu nattu moom iñaan nee na boroom xam-xam yu bari mooy seenu nattu mooy alak ñu bari itam ci ñoom ba tàbbal leen sawara moom iñaan waliyaas billah kon nag waxuma la ak ñi xamul dara kon ba noppi di iñaan su ko defee am na juróomi yëf itam yu nekk ci kiñaan ba ca njëkk moo di day yàq say jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na iñaan day lekk yiw yi ni nga xamee ne noonu la sawara di lekkee mat dana waral itam mooy yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak ay neen bu dul dara itam digle gi sunu borom digle nu koy muslu rekk doy na sëkk tegtal ci ak bonam moom iñaan wa min sharri xaasidin ida xasad ndax daa digle nu muslu ci seytaane ak kuy njabar daa di ciy boole nag ku iñaan tey jëfe iñaanam kon loolu moo lay xamal ne sunu borom képp moo ci mën a musle ku ñuy wax Wahb ibn Munabbih rahimahullahu taala nee na ku iñaan am na ñetti màndarga bu la gisee day mel ne ku la sopp boo fàddoo mu lay jëw boo amee musiba mu ne ndokk nee na loolu ci màndarga yi ku iñaan la bokk bu la gisee day mel ne ku la sopp boo fàddoo mu lay jëw boo amee musiba mu ne ndokk ba tey moom iñaan dana waral coono ak njàqare ci lu dul benn njariñ wala sax njàqare ju ànd ak bàkkaar ndax ki nga iñaane fekkee la nga ko iñaane suñu borom da koy gën a dolli faaw sa xol di gën a metti ngay gën a am njàqare ba pare boole ko ay bàkkaar ba tey dana waral sab xol gumba wal xiyaas billah ci xol bu gumba nee na iñaan dana waral xol bu gumba ba doo mën a amuk dégg ci mbiri diine yu bari maanaam mbiri diine yu bari doo ci amuk dégg bu fekkente ne dangaa iñaan am na boroom xam-xam bu wax ne maa ngi lay digal bari noppi kon danga sàmmonte bul xër itam ci àdduna kon danga amuk wattu bul ayibal kenn kon kenn du la ayibal bul iñaan kon danga amuk dégg bu gaaw kon iñaan baaxul yàlla nañ ci yàlla musal ayibal nit itam baaxul suñ ba yax nee na bàyyil ayib yi la ngay yër yow te yër sa ayib juddul sa ayib jooje ayib du la lor ba tey iñaan ku ko def niñ ko waxe woon léegi rek njàq rek coono rek ci ngay mujj kon bul iñaan boo ko defee kon da nga amuk dégg bu gaaw ci diine ba tey iñaan dana waral ak ñàkk akuk xañ day waral ak ñàkk akuk xañ li ci ëpp ku iñaan aajoom du faju maanaam ñaare foo gis ku iñaan rek ñaare aajoom moom nee na du faju teyit du not am noon bu fekkoon ne am na kum noonool ba pare moom mu doon nit ko iñaan na xam ne noonam boobu moo koy not waaye moom du ko not am na ko ñu wax xaatim nee na kuy ayibal kenn amul diine maanaam koo xam ne day ayibal nit ñi daal na xam ne diine manqué na mu ne ab rambaaj matuta wóolu ku iñaan itam du am ndimbal mi nga xaatim moo wax loolu mu ne kuy ayibal kenn amul diine ab rambaaj matuta wóolu ku iñaan du amee ndimbal al imaamul Ghazaliyu radiyallahu taala anhu nee na nan lay mën a amee li mu bëgg te li mu bëgg mooy xéewal gi sunu boroom defal ay jaamam dañ nan lay amee ndimbal ci ay noonam te ñi muy noonoo ñooy jullit yi jaamu yàlla sunu boroom subhanahu wa taala kon ku iñaan
na xam ne la mu bëgg moom du ko am mukk ndax xéewal yi yàlla di teralee ay jaamam yi nga xam ne ñu ngi koy topp xéewal yooyu nga bëgg mu dañ nee na xamal ne yow moom li nga bëgg doo ko am ba tey nee nañu ku iñaan du nekk ab sang maanaam ku iñaan du jiite kenn du nekk ab sang mu ñuy wormaal ku ñuy wax ibnu yaqub wax nañ ne bu daan ñaan da daan wax sunu boroom yàlla na nga nu defal ak muñ ba nuy nangu xéewal yi ngay xéewale sa jaam ñi ak li nga leen di defal ci teraanga kooku kon mi ngi ñaan yàlla musal ko ci iñaan daf daan wax ne sunu boroom yàlla na nga nu defal ak muñ ba nuy nangu xéewal yi ngay xéewale sa jaam ñi ak li nga leen di defal ci ay teraanga mu teg ci itam ne yéen samay nit lii ma leen di wax jëfe leen ko te génne bëgg àdduna ci seeni xol kon da ngeen noppalu àdduna ak àllaaxira